gan gi nga xamante ni mu leen fas yéene àndal ci sunu jotaayu tey bi dina leen xamale ak moom bu ñu paree ñëw ci li nga xamante ni moom lañ bëgg mu ñëwal ñu ci ay tombo. kon sang bi mu ngi tudd Serigne Abdoul Ahad Ka Werekaan. naa bu ne Werekaan moom xel dina dem ci Serigne Moussa Ka, xam naa da koy barkeeloo. Serigne Abdoul Ahad Ka moomu waajuram mooy Serigne Modou Kabir Ka. Serigne Modou Kabir Ka suma juumul ca wala falu soxna May ba turam warot na ca, dama xamatul nu mu ràbbe bayit wa waaye ma ngi ko ciy tudd. Serigne Modou Kabir Ka moomu nag waajuram mooy Serigne Moussa Ka. kooku moom waxuma la sax yoon wi waaye réew mi yëpp foofu tudd turam ñu xam ko ndax ab taxawaayam. kon mën nañu Serigne Abdoul Ahad Ka kenn moo dox digganteem ak Serigne Moussa Ka, kon daan ci wàllug waajur moom waa Kanka la. waajuram bu jigéen it mu ngi tudd soxna Xadijatu Si. soxna Xadijatu Si waajuram mooy maam Xadi Si. maam Xadi Si Serigne Malick Basin Si mooy waajuram. kon ci Ceyeen la diggante Kanka ak Ceyeen. kon Serigne Abdoul Ahad Ka moom mënut a réer ci réew mi ndax fi ko yàlla boole la muy ñun xam ci réew mi rawatina ci yoonu murit, ndax Serigne Moussa Ka moom kenn du ko laajte ci yoonu murit, naka noonu Serigne Mor Basin Si it xam nañ ki mu doon ak wàccuwaay yi ñu am ci yoon wi. kon Serigne Abdoul Ahad Ka sunu gan gi ba tey mooy ci am njàngam ñu ngi jànge kër Baye Serigne Jatara. ñu ngi jànge ci Baye Serigne Jatara. Baye Serigne Jatara moom it di kuñ xam ci yoon wi. Sëñ Fallu joxoon na ko ay liggéey yu bari, bokkoon na ci daan ñu jiite ci jumaa ji naafila ak yeneen ak yeneen. foofu la jaar ci am njàngam ba yàlla def mu bind fa wattu fa Alxuraan bind fa, daal di wéyal am njàngum xam-xam ci ay ëtt yu baree bari ci ay bari bi xam-xam yi ñu xam mu jaar ci ñoom. ku ci mel ni sëñ Afiya Buso imaam jaar na fa sàkk fa xam-xam. naka noonu jaar na ci Serigne Abo Mbàkke Gédé imaam bu ñaari tali jaar fa ci wàllu xam-xam. jaar na ci Serigne Moustapha Mbay sàkk fa xam-xam. naka noonu jaar na Serigne Alaaji Buso sàkk fa xam-xam ak yeneen i bërëb yu fasantikoo yu fu mu jaar fa naka noonu sàkku fa xam-xam. wéyal am sàkku xam-xam it ci du ko boole ak jàng ak jàngale. wéyal ab gëstoom it ci wàllu yooyu. bi yàlla defee mu bind sàkku xam-xam ba am ci ab yóbbal comme ni ko doomi soxna yëpp yu defee, mu daal di nag joyal ab gëstoom ci làkk wi di wolof. ni ko borom xam-xam yëpp defe rek ku jàngu ba kiilu du jomb nga joyal sa gëstu ci genn wàll, moom nag mu joyal ko ci làkk réew mi. moom nag su boobaa moom daanaka day daal di mel ni rek daa daan xàndoor day daal damm ca waar wa. ndax bu joyal ab gëstum ci làkk wolof dañuy dellu ci ginnaaw rek ci ñaari wàllam yëpp, Serigne Moussa Ka ak Serigne Mor Basin Si xamees na leen ñu am taxawaay lool ci làkk wi. jëmbul dana feeñ ci biir waxtaan wi. kon làkk wi Serigne Abdoul Ahad Ka mii di suñu gan dana ci bind, dana ci def ay leeral, dana ko yaatal, dana yaatal di mbindum mag ñi ci gëstu ak di dajale seeni yiñ fi bàyyi. mu joyal ko ci ñu xam ak
ñeneen mën naa am ñu dul ñoom ku ci mel ni sëriñ Masamba Jaara Mbay mu mag ma nga xamante ni moo doon wax ni mooy ka waxoon bayitam ba moo doon wax ni addiya Bàmba ko jagoo ku def ni moom di ko dogoo ku deful ni moom boo ko dogoo bàyyil mu àtte aw layam. kooku sëriñ Abdul Ahad Ka mi dana yëngut ci dana yër ay mbindam. naka noonu sëriñ Mor Kayre mañ xam nga xamante ni am na wolofal bu bayitam yooyu dikkee muy wax ni jot na lettre boo xam te ñu bàyyi ko ci ku baax ki mu koy seedeel ak muritam. kon naka noonu sëñ Bay Jaxate mi ñu xam sëñ Abdul Ahad Ka dina dajale seeni liggéey yi ñu fi bàyyi. sëñ Bay Jaxate kun xam la ndax mooy ko doon wax rek ab yara yi li am solo boo ko amee am nga solo boo ko amul amoo solo ku yërwul yomba ba max. sëriñ Moussa Diouf kooki mi ngi nett lu am solo ci sëñ Bay Jaxate moom nga gis solos ànd ak ku baax ki. nee na bi ko bis sëriñ Mourou Moussa da ko romb jëm njaareem sëñ Moussa Diop kooki moo koy nettali ci waxtaanam mu ni mu yónnee ni neel sëriñ Mourou Moustapha dig ba jigéena kon dafay feeñal ànd gi mag ñi ànd sëñ Tuubaa résultat bi leen jural basiira wa daal di yónnee ci sëñ Mourou Moustapha ni ko ne dig ba jigéena waaye la ca yéeme lañ ca tegaat it moom sëñ Moussa mu ne la ci yéeme mooy sëñ Mourou Moussa loolu yàqalu ko ay yitteem waaye daf caa tegal ni ko kon nan daje Tuubaa. kon kàngam yaa ngi noonu naka noonu sëriñ Moussa kon ñii sëñ Abdul Ahad Ka dina gëstu seeni bind ndax ñoom it dañoo sonne woon wolof lool muy sëñ Samba Jaara Mbay danañ ci bind danañ ci way sëñ Mor Kayre sëñ Bay Jaxate sëriñ Moussa Ka ñëpp dana sëñ Abdul Ahad Ka suñ gan gi dana yëngutu ci dana yër seeni mbind di ci def ab liggéey. kon suñu gan ngeen naka noonu yemul ci yaatal ak bind ak yooyu waaye dafa am ab taxawaay bu am solo bu mu taxaw ci làkk wi dafa sos ay kippaango yu bari yoo xamante ni jubluwaay bu yëpp rek mooy dundal làkk wi jëmmal ko ci wàll yëpp jëmmal ko ngir mu jëmmal kippaango yu bari yoo fiy dégg ci dëkk bi ci réew mi bu ko sosul it maanaam ak mattam bokk na ca ndax mën naa am ñenn ña ko sos jaar nañ ci ay kippaango yoo xamante ni sos na ko wala bokk na ci ña ko sos. kippaango gii di wàllu wolof moom la mujj sos ay kàngam ne fa. académie wolof it ñoom bokk na ci ñi ko jëkk taxawal ay kàngam ne ca sëñ Fallou Cissé rahimahullah ak sëñ Abdou Khadir Kebe nga xamante ni bu yàggul rek bind na ay téere yaxal ca yu baree bari jëmbul moom it mën naa am bis dana ñëw ñu seqam ab jotaay ngir lépp jëm ci wolof. kon daan suñu gan gi yemu ci waaye dana jëlaat way mag ñi wala mbindi mag yi di ko def ci ay way. kon suñu gan gi yemul ci yooyu yëpp waaye dana jël mbindi mag yi di ko def ci ay way ngir mu gën a mën a jigéen nit ñi ndax wolof nekkul lu yomb noonu. ni ko sëñ Moussa di waxee ni wolof day làkku xam-xam jékku ko mën naa bañ a yomb ci ñëpp. kon daan ci ab tënk ngir bañ a guddal lii leen la ci jaar-jaari suñu gan gii di sëñ Abdul Ahad Ka kon dañuy koy bàyyi ak yéen bu nuyoo rek bu ko defee dana gën a xuus ci lii ñu fi indeet lu ci aaji joyante rek mu joyantu ko moom suñu gan gi waaye lim ñu bëgg a waxtaanal rek ci làkk wi lay dellu mooy waxal ñu ci wolof kam lu ko jotam may naka noonu andil ñett ci lenn ci mbindum ndajoor mi ndax làkk réew mi dana bind ci ndaj am nañu bind ci ndajoor am ñuy bind ci càmmoñ donte moom ñaar yëpp am na ci ab xerañte waaye tey moom fi ñu dikkal mooy ci mbindum ndajoor mi ak yenn ci yi nga gëstu yi nga xamante ni ay sang bàyyi gëstu nañ ko ba gis ni làkk yu mën na ci jëmmal loolu lu ko ci ay waxtoom may danu ci dikkal dañoo dikkali moom it ci moom yan taxawaay la am ci làkk wi ak yan gis-gis la ci am ak naka la ñuy def ba làkk
wi ñu jëmale ko kanam ndax dañuy sukkandiku ci làkk bi di mbindum ndajoor wala dañuy mbindum càmmoñ wala dañ leen di boole ñoom ñëpp ngir làkk yu mën a dem ca kanam. kon daal sang bi dina ñëw ci ñun ak tomb yi ñu fi tudd lépp lu ko ak jotam may bu ci xuusee dana ci indi yeneen yoo xam ne mën naa am tudduñu ko woon ndax aw lefam la dana ci am ak xerañte goo xam te mën naa am dina sotteeku ci biir aw waxtaanam ci lu dul lu mu waajaloon wala luñ ko waajaloon. kon ngan gi mi ngi noonu di sëñ Abdoul Ahad Ka ñu bàyyi ko xel su paree ko am ay laaj incha allah mën na ko dugal lu ko ci jotam may mu tontu ko ci lu ko ci xam-xam may mu tontu ko ci incha allah bu laaj yi yëpp matee ñu yeewi ko mu dolli ci yitte yi di ko dalal bu baax te di ko sant ci yombal gi ñu ko yombal donte jamono xat na lool. ki doon dalal di Modou Diop di kenn ci ñi ne ci daara ji daal Abdul Xadim di wax sëñ Abdoul Ahad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بجاه جار البديع وخديم الشفيع بسم الإله الذي القرآن قد نزل منه ابتدائي وأرجو عنده نزلا الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي لق اللسان واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما صدور قوم يشرحا للدين والنور والإسلام كل حين فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نوغي نيو بوكي كوريلوك على عبد الخديم di teg nuyoo bi ci loxo sëñ Modou Diop mu joxal nu ko sëriñ Moustapha Diop kokki mu jot leen nu ko mboolem ku ne ci béréb bi di am mbégte ci dëne gi ngeen nu dëne fii ngir nu jàppalanteeg yéen jokkalanteeg yéen laabiranteeg yéen ci wàllu xam-xam jëm ci wàllu mbind ak làkk rawatina làkk wolof di rafetlu kàdduy sëñ Modou Diop yi di doglu ngànt ak jégglu rek ci lu ngeen seenu rek te yàlla dogalul ngeen jot ca na ngeen ko doon séentoo wala na ngeen ko bëggee ngeen xam ne mata dégg doomu aadama la waaye as njaam lanu su xeebu di ci am sos yéene lanuy doxe waaye du caagi ne yooyu ñuy wax yépp dafay daje yàlla na yàlla dëgëral yaakaar te dëggal njottu ya rafet mu mel ni ko sëñ Modou waxee xam naa ci tënk desul mën a indi lépp waaye am na ci lool des koy junju am ci lool des ciy joxe ay niral ay misaal am ci lool des na ci jaar jàll loolu mu wax nag ci wàllu mbindum ndeyjoor mi yitte jees ko war a jox dëgg ak fees ci tollu ak lees ci war a dolli ci yitte jombut xarafi ndeyjoor yi nag mënees naa ba ñu xóot ci genn wàll gi ngir dama bokk ci ñi gëm ne
du looyi kese kese maanaam du lettre yu simple rek waaye am na ay secret yooyu sax mënee su ko wax ci mbooloo waaye mënees na ko junj ba tax na dees na ci junj dara rek ngir ku ko fonkoon nga gën ko fonk ku ko fonkul warit nga gën koo bàyyi xel rek bañ ko jàppe xaraf yi kese kese ndax xaraf yu yàlla suñ borom wàcce alquran su loola doonoon lu woyofit yaakaar naa woyofutut ndax li mu ci wàcce ak kamu ko wàcce ci moom ak itam sunu sëriñ bi nga xam ne li ëpp ci lim bind ci la ko bind ñamu bindloo it doon tele ci wolof la leen bindloo waykatam yooyu sëñ Modou doon junju lañu bind it ci mbindum ndeyjoor moom yi lañ ko binde kon jàpp naa ne itam waggar ko ak bàyyi ko xel mat na ko lool mag ñi nag daanañ ko def ba fuñ masaa gis kayitu alxuraan wala follit wala luy naaw dañ la koy forloo dañ ko daan dajale waaye duñ ko sànni noonu wala ñu bàyyi ko sëñ Abdullahi borom dër bi mag mu yaroo ci moom mos na maa wax ne journal arab yi sax dafa waxoon ne moom ku ubbiku la dañ ko daan indil daana déglu rajo arab yi di yër mbindum journal yooyu waaye daawut nangu ñu koy bàyyi muy taxawal ba ku ko masaan for indil ko sax boo dee ndaw mën na laa neexal kon jàpp naa ne gën koo fonk ngir secret baatin boobu ci nekk waaye itam nag gën ko fonk ngir geneen anam goo xam ne mbindum càmmooy mi nga xam ne mi ngi xëccoog moom ci wet te tubaab yi samp ko fi wala sax loolu sax mënees na koo xóotal ndax ñoo moom araf yi ñoo moom loy yi wala déet des na ci dikk ak it ndax loy arab yi itam ndax arab yee ko moom wala déet des na ci dikk waaye bu dee ci wet gi tabbi gi ci alxuraan tabbi ab yonentam tabbi ci sëriñ bi tabbi ci day am beneen sew-sew bu ci dugg ndax dañ cee tabbi ba noppi liggéey ci liggéey lu ci sëñ Modou Racine Ndiaye dafa nettali lu jëm ci xaraf yi te ku settantal wax ja mën nga cee déggee lu xóot sëñ Modou Racine Ndiaye dafa wax ne jële ci sëñ ma banji Ndiaye way juram mu ne naar yi dañoo masalaaj sëriñ bi ne ko rëdd wi nga xam ne mbindam ak mbindum waa këram yi xam nga danañuy faral di bind bismillahi rahmaani rahim joo xam ne dañuy def rëddu jokkale ca kaw waaw xam naa bu ma ko mënoon a bind foto ko yónnee ko waaye jàpp naa ne bu ma ko junjee it am na ñoo xam ne dinañ ko xam ñi jaar ci daara maanaam soo bindee bismillahi rahmaani rahim fa alif gis taq ci baagi yem nga rëdd fa aw rëddu jokkale woo xam ne day jub xocc rek wuti miimu rahim ja ak si ba foofa xaw a mel ne lu wàcc loolu daan nañ ko rafetale mbind ak di ko taarale waaye bis naar yi dañ ko laaj sëriñ bi biñ ko laajee mu ne rëdd woowu ngeen laaj ñu ne waaw mu ne da ngeen a waroon a laaj rëdd woo ko jiitu rëdd jokkale bi nga xam ne moo laal ci baat bismillahi rahmaani rahim ndax baat yi boo xoolee lu mel ni alif da caa jokk ñu ne ko kon laaj nanu la loolu yi luy sabab bi mu ne waaw xaraf yi ba leen saa borom di wàcce ca lawxil mahfuuz xuruuf yi ba leen saa borom di wàcce ca lawxil mahfuuz da leen a séddale arafu ne dal fa ko sob wala fa ko jubu fa dig jubloom dal nee na mu gis xarafu nuun laaj ko ne ko yow lu tax nga féete suuf xam nga nuun ak baa dañoo xaw a décret dañoo xaw a niroo tomb baa ci suuf lay ne tomb nuun ne ci kaw bi mu laajee nuun ne ko lu tax yow nga féete kaw mu ne ko damaa gis yow sunu borom nga féete ca kaw moo tax ma xam ne kaw rek am solo ndax na nga fa féete ma féete foofa mu wëlbati ko laaj baa ne ko yow lu tax nga féete suuf mu ne ko damaa gis nga féete kaw ma xam ne lu dul yow suuf la war a féete yow rek war a féete kaw ma féete suuf sunu borom ne ko yow de def na la màndargaal ci loolu yi
nee na moo waral baat bismillahi rahmaani rahim ñu jël alif googu jokkale ko ca ngir màndargaale ko baax ak toroxloom googu yi. sëriñ bi nee na bi ma gisee loolu yi nag ma xam ne wa man yuazim xurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbih ma yokku ca rëddu jokkale woowu yi. kon xaraf yi am na yeneen i maanaa yoo xam ne sax mu ne su koo waxtaane ci mbooloo, ndax ci wàllu loy yi rek am na xarfiya am qawliya am samaiya. am na ci loy yoo xam ne tuñante da ngay jàkkaarloog nit jàngal ko ko wax muy dégg, ci dégg la koy jànge, mbaa mu gis teg bëtam. am loo xam ne da ngay wax rek mu dégg, am loo xam ne ci dégg la koy xamee. muuma bi ak luu bi ak gumba gi ku ci nekk mag ñi daanañ la jàngal njàng moo xam ne ni ko njàccaar di xamee nga koy xamee. dañ daan dem ba ci àll ba ñu dagg ay bant, sot ay bant, daaw ñu sax bàyyi tomb dagg ci bant lu gàtt, dagg bantu def sampu mbant sa ca ron araf wañ bëgg mu di tombam. lu ci ne dañ ko daan indi, gumba gi di ko lambu di ko daj, fer ca ijji jàng ca mokkal ca. moo tax ci wàllu ilmul xuruuf am na ci ay anam yu wuute ba ni ngay demee ci sirrul xuruuf nga xam ne ñi dugg ci wàllu maarifa am nañ ca lef ak fànn goo xam ne ca la ñuy jaar, fànn gu xóot goo xam ne deesu ko mën a wax ci njéeméer. ba ci ilmul xuruuf sax am na ci yoo xam ne dees ci mën a xuus, ndax ci wàllu xaraf yi dafa am xarful xaraara ak xarful burudiya. dafa am ci lettres yi ci loy yu tàng jër yoo xam ne ci tàngaay la ñuy dox, ak yoo xam ne ci dañoo sedd wala ci cedd la ñuy doxee. moo tax ña ko xóotal ci sirrul xarf ak sirrul nuqta danañ ci dem ba benn lettre bu ci ne danañ ci dugg xuus ca xuusaay boo xam ne ku ko doon indi benn benn rek doy na sëkk aw waxtaan, waaye du ko jar. xam ngeen ne xaraf yi dafa am xuruful qamariya ak xurufu shamsiya. ñaar fukki xaraf yeeg juróom yett muy 28 lettres yi nga xam ne moom la arafu abajada yi làmboo, benn bu ci ne am na secret boppam, bopp biir ak beneen bopp biir ak beneen bopp biir. noonu nga xam ne la sallallahu alayhi wa sallam waxe ci alquran ne araf wu ci ne am na biir boobu am biir boobu am biir ba muy juróom-ñaari biir. kon jàpp naa ne bëgg koo jàppe rek lu simple wala lettre yi kese ëpp naa def. araf wu ci ne ci ñaar fukk ak juróom-ñett yooyu am na secret boppam, am na fu mu war a dëkk. am na arafi nuraniya, am na arafi zulmaniya, am na it li ñuy wax tabian ya. maanaam tabian doomu nit ñi seeni tur, seeni dëkk, seeni nekkuwaay, jeexit ya muy def ci ñoom, wet googu rek meneen mbir la moo xam ne du waxi fii, ngir wan la ne rek du arafi kese kese. ci dañuy dem ba li ñuy wax hawa iyoog maa iyoog naari yoog turaabi yu ci la ñuy dem ba di ko mën a xam ci nit ki nit ku nooy la, ku sedd la, nitu ngelaw la, boole ñaari nit ñu war a ànd ak ñu warta ànd. yooyu yëpp ci lañ koy natte ak yeneen i mbir yoo xam ne ma ne su ko tudd. su ko defee rek xanaa damay jéem a tënk rek te
wàññiku ci bi araf yi melee noonu ca kaw donte ne tudduma lépp waaye bi mu wàccee ba ñëw ci arab yi ba agsi nag ci nun ñi nga xam ne duñu arab waaye nag liggéey nañ ci lu arab liggéeyul ak biñ ko gàttandoo ba tatagal ko nan lañ ci jëflante ci sunu biir ba jox ko jógu wolof ba mën ciy bindante yaakaar naa foofu mooy fi waxtaan wi jëm. téere bi nga xam ne nag sëñ Abibu Si def na ko ci mooy li nga xam ne moo sabab sax waxtaan wi waaye kon du ñàkk nun biñ ci jotee luñ ci dolli ak luñ ci jàngal du mën a ñàkk nu waxtaane ko. mag ñi looy arab yi le wala arafi alxuraan yi liggéey nañ ci liggéey yu yéeme denc ci ay denc yu yéeme dott ci dëxëñ ci def ci lu ne. abajada bi nga xam ne moom la ñëpp daa jàng am na ci sax xaraf yoo xam ne dañ koy jàngal wutal ko ay tur saari alxuraan yi am na ci saar yoo xam ne dañ koo jàngal wutal ko ay tur loolu bu fekkoon ne ci wetu boole yi rek lañ jëm danañ ci mën a indi ay niral misaal yu bari. su dee ci wàllu naxwu grammaire am na ca yuñ cay def yoo xam ne ci ay tomb ci ay baat maanaam bi araf yi ñëwee daal ak alxuraan ak la ca aju ñoom liggéeyaat nañ ci liggéey buñ ko peege téye ko dott ko defar ko ba nga xam ne du rëcc. boo xoolee ci abajad bi boo agsee ci alif ba jiim daal xë googu ñoom wutalaatu nañ ko weneen tur. xë al kabir am na ñuy wax al kubéer loolu wàññiwut dara làkk wu ci ne am nga ci ay waat yoo xam ne da nga koy jooyal waxe ko ci sa koj yow maanaam da nga koy suub jàmb ko ba mu niru la waaw loolu dafa bokk ci liy doxalu làkk yi la gane si am na ci yoo xam ne da nga leen di tatagal am na yooyu génne waaye am na yoo xam ne da nga leen di dugal solal leen mbubbu yàlla boo leen solalum laafa la ak ko faaru mbaam ak caaya jàpp naa ne bu boobaa ñu niru la dana ci am solo. su ko defee xë googu ñoom ci alif ba jiim daal xë googu dañ ko daan wooye gumaalo boo demee ci waaw zaay ñu wooye ko ngeen. xaa lonk bi nga xam ne moo nekk ci xataya wala xataya xaa googu ñu ne ko tongu. taa ji nga xam ne moom la ñuy wax taati daro ñu wooye ko njommoor waaw wala ñu ne ko daro ñaar yëpp lañ koy wooye. soo agsee ci kaaf lam mim nun wala nga ne kalamana san fada noo ko waxee ci buñ commencé buñ agsee ci ayin gi nga xam ne mooy xam nga ñaari façon am na ayin goo xam ne dafa mel ni lu nga xam ñu ne ko ayin ngimiñ til la waaye bu dee ayin gële ayin déggal lañ koy wooyee. déggal ci lañu daa yéeg boo masaan amu fas dafa bokk ci waajtaay yi ak yéegukaay la woon goo xam ne boo yéegee ci ngay teg sa tànk mu téye la daan rafet lool. ayin googe déggal yooyu nag ayin gi dafa mel ni moom ñu naan ko xëy ndégal ni ki noonu xarasata wala xaafra siinta siin su wow soosee jor ngel lañ koy wooye. nga wéy ba ci saaxaasaal saal joojee muy del ju tooy am na ñuy wax del ju tooy waaye mag ñi laañ lañ ko daan wooye laañ. yaakaar naa ci njuuj njaaj am na fu sëñ Musaa Ka def naan ndembàkkee ki mbu soobee fi daa maas laañ mooy del ju tooy. nga dem ba ca siin su mujj sa rayin siin su tooy soosee mboccoor lañ ko wooyee mboccoor waaw. bu dee ayin gi nga xam ne nag amul tomb daanañ ko waxit ŋàppaar su dee daa am tomb ni ki rayin ñu ne ko ngaññi waaw. yooyu bokk na ci jàngal yi nga xam ne defoon nañ ko ci abajada bi biñ ci jotee ñoom. xaraf yooyu ñu jàngal ci
abajada bi moo leen daan may soo demee ca boole ya nga mën a dégg bu baax liñ lay wax ak jubluwaay bi dëgg-dëgg waaw kon ñoom ci abajada bi lañ tàmbaleek lettre yi loyan arab yi ba ca waad ya ba ca jumla ya ba ca nas ya ca yax ya ba ca tër ya waaw loolu nag mag ñi liggéey ni ci liggéeyu rëy yaakaar naa ñi fi sëñ Modou doon junj ci njëlbeen bu nu duggee ci seenu liggéey mën naa jël ci waxtaan wi lu bari waaye ñooñu itam biñ fi jógee itam am nañu topp ci seeni tànk ngir taawu ak ngir aw ak wéyal mbind moomu ngir bañ mu raaf ndax am na geneen wet ni ma ko waxee ci njëlbeen gi goo xam ne colonialiste yi bi ñu duggee ci réew mi ba yëg ne nit ñi dañoo war a jàng ñu defal leen li ñuy woowee alphabétisation ngir jàngal leen xam-xam ci seenu waxin seenu làkk waaye nag bool wala jumtuwaay yañ koy jëfandikoo ba tey seeni jumtuwaay lay doon bu boobaa mu mel ni loolu baax na am na solo waaye nag dana am leneen lu des loo xam ne mbubb ma ñu soloon ba léegi summiwuñu ko te jàpp na ne alphabétisation jamono ñi ngi koy door a dégg léegi waaye ba ko Serigne Touba di def booba yàgg na lool Serigne bi moo njëkk alphabétisé ñamu nekkaloon ndax xam ngeen ne daana wutlu suuf ñu lay ko ba mu set def ko ci kees indi ko mu ci jàngale wolof di alphabétisé ñi nga xam ne xamuñu woon làkku yaaram wala làkku tubaab wolof yi leer nañ ñi la leen ko daan wax di ko bind ci la leen daan jàngale kon sëriñ bi njëkk a jàngale wolof kon alphabétisation ba mu koy def sëriñ bi dafa rawoon jamono ndax xam ngeen ne mag mu ñëw jébbalu wala mu bëgg a xam dégg nga ne naa ko jàngal xaraf looy jàngal ko kalima baat moo phrase ni ki jumla mbaab tër bala ngay noppi ci moom sax bu noppee nga war ko koo firil war koo jàngal faratay njàpp ak faratay sango faratay julle gi ca aju ca len lu ci ne da nga koy jàng ci làkku yaaram ba noppi door ko firi bala ngaa noppi ci moom sax mën naa màggat mbaa mu wàccu liggéey bàyyi la fa mu fexe ba li xam-xam di jariñ xulaasa bi yuqu gi mu den ko yàkkal ci ndabul wolof nga xam ne ñi jaar ci anam googu koo ci toogal lu mu def xam-xam lay doon nga xam ne bu fekkoon ne dafa làkk arab ya dëng mbaa yax ba damm wala sax nga làkk ko arab dégg ko waaye bu jëfee nga xam ne xam-xam la bu jëfee nga xam ne sunna la bu jëfee nga xam ne jikko ju rafet te lépp ci aw làkkam la ko koy jàngale day xool la njub lay tënk maanaam meññetum jëf wala julli mboolem digal yi njariñ ya li ñuy wax tatbiix dalay joo ca loola yar la ca ndargañ la ca ba anamuk jàngale la goo xam ne du théorie rek waaye pratique la da ngay jonjoog la ngay def loola moo taxoon ñi ci jaar ku ci taxaw jëf ka jàngi woon ba ami diplôme bu ñëwee bu gisee mu jëf moo xam ne kii li mu jëf xam-xam la kon jàpp naa ne jàngale moomu sëriñ bee ko fi njëkke xam naa bu nu ko toppee noonu mën naa jël ci waxtu wi lu bari ndax ñi waroon sëñ ba seenu liggéey ca loola ak ñi ci toppaat ba maas gu mujj gi jiil bu mujj bi muy génération bi yaakaar naa du ñàkk ñoom itam luñ ci def waaye rek sëriñ bee ci njëkk a liggéey lu ci jàngale ci bàyyi fi ay nit ñu liggéey ca wéyal liggéey boobu loola di wéy ba agsi ci jamono ju yàggut ji rek ñi ci jot a liggéeyaat ku mel ni sëñ mat dem bu njaareem sëñ mat dem moom njaareem def na benn tafsir moom itam firi na tekki na alxuraan ci tënk ci làmmiñu wolof moom itam bind ko ci yaxat bi nuy waxtaane ak seeguma nag ci ñàkk déggoo yi am ci mbindin wi loolu moom xam naa bu ma ñëwee ci téereb Sëñ Abib bi xam naa dama ci lay ñëw waaye moom itam
bind na ci ba mool nañ ko. Ndiki noonu Ahmad Daan Touré moom it ku ci daan bind la, mbind mu yaatu di ci jàngale diine. Ndiki noonu Serigne Souhaïbou Mbacké radiyallahu anhu moom itam la génne ci liggéey ba am solo, te loolu lu am solo la. xam nga àgg fenn fi ci xam-xam wëlbatiku bind ci bàyyi xel ñi nga xam ne dañuy door ak ñi nga xam ne ay mag lañ sax, waaye jekku làkku yaram wi raw na leen, nga may leen ak dabaatal ci loolu. Serigne Souhaïbou gis ngeen ko téeram boobu nga xam ne mooy bi gën a siiw, moom itam bi def na ci lu am solo nga xam ne wet gi nit ki soxlaa xam ci diineem lépp bàyyiwu ca dara. niki noonu itam la ko ñenn ci maas gu mujj gi di wéyale saa yu ne. ñi mën caa tudd waa kër sëñ Moustapha Habsa yi, ni ki sëñ Khalil Mbacké ak sëñ Alhaji Mbacké ak sëñ Khadim Mbacké. ñooñu yor naa fi seen téere yu bari yoo xam ne ci wolof la ñuy bind xam-xam ci anamu mbindin wi muy caractère coranique bi, di loyi yaaram yi wala loyi alxuraan yi, ndax yaaram it moomu ko. loyi moom bu ma sañoon ñu koy jokkale ci alxuraan direct rek, waaw, ndax loyi jonje gi mu jonjoog alxuraan moo ko may mu am leneen lu ay nawlem amut. kon loyi alxuraan yi ñoom itam bind nañ ci wàllu xam-xam. dégg nga sëñ Alaaji Mbàkke garabi Tuubaa yooyu yaakaar naa ñu bari gis nañ ko. sëñ Xalil Mbàkke loolu mu bind ci maam Cerno tudde ko góor yàlla gi, ak yim bind ci xasida yi, ak sëñ Xaadim Mbàkke xam say farata, ak léeg-léeg ñu jël benn téere bi sëriñ bi firi ko carrément ci wolof. loolu bokk na ci liggéeyal làkk wi ci wàllu xam-xam, waaye ci mbindum ndeyjoor mi. bëggoon naa sax tudd li muy wax ci sëriñ bi ak ci njaareem, liggéey bi mag ñi daal liggéey ci maanaam yitte ji ñu joxoon mbind mi, maanaam jëmmi mbind mi rek yitte ji ñu ko jox ci taaral ko, ci rafetal ko, ak waajtaay wañ koy waajal, ni ki soosum daamaak togg ga ñuy togg daajaak daakaandi dañ cee def ak segg gañ koy seggat ak xeeti daa yi nga xam ne daa nañ ko liggéey ba àgg ci sax am na daa joo xam ne daay xaalis lañ koy wooye ngir yañ daan boole njafaan yaak njambaan yooyu ñuy composé ba mu jural leen virgo couleur bu rafet boo xam ne ci mbind ak doronke ak daam ya maanaam dessin yañ cay boole du ñàkk sax xam naa bu fi xajee ma nataal ci dara, waaye yooyu daanañ ko def di ko rafetal. ak itam xalima yi ñuy jëfandikoo bant xat ak mbañ faaw ak dégg nga ba ca ron ak xottu biteel kii boobu kiringting, anam yu bari daal daanañ ko bindee, waaye bant bi gënoon a siiw gënoon a neex binde mooy bantub xat ak mbañ faaw. am na ñaan bal mbañ faaw la am na ñuy wax loolu, waaye jëmuñ ca, waaye dafa am wetu xarala guñ ci daa boole. kon da ngay wax ne am na wetu fànn, wetu artiste, ay pësin yu am solo yuñ ci daan boole, waaye itam ak xarala goo xam ne ndax ci anam gi ngay sotti xalima gi yooyu rek bokkuñu. am na xalima ak dij, am na xalima ak warale, am na xalima ak ndëpp, am na xalima ak njengal, te lenn lu ci ne ci yooyu day def jeexit ci mbind mi nga xam ne nun loolu sax du ma ne nun, waaye ku jaar ci daara da nga xàmmee kii mbindin maanaam gan xalima lay binde. waaw loolu jàpp naa ku ci joxe niiral ci ku mel ni sëñ Jëmbu Siise doon ku siiw ci bind te ab téere mu waroon daara yëpp ñu daan ci jànge, ak ku mel ni sëñ Hamidun Lo bu ngeen xoolee mbindam day mel ni xalima ak ndëpp la, bu dee sëñ Jëmbu Siise mel ni xalima ak njengal lay binde. waaw bari na daal ci mbindum waa kër Serigne Souhaïbou yi. kon bind daal fii joxoon nañ ko cër ak àq joo xam ne réew yàlla yi wàcce sax wala ña jàpp ne ñoo ko moom muy arab yi, mbind moo xam ne ci loxo nga koy bindee mu rafete noonu taaroo noonu, boo ñëwee fii fi kër Serigne Touba
da nga fi fekk loo xam ne doo ko fekk feneen waaw waaw ba ci daaya ba ci alliwoo nañ ko daan toppatoo raxasin waat boo koy weer waajal gi ngay waajal li ngay bind rek alliwoo boo ko raxasee ba noppi doo ci def ay xeer muy xoosu di tax xalima ga di cof mbaa muy booy bind muy serati dañuy fexe ba mu rattax nga def ci suuf weer ko wala dóom yooyu yëpp ci waajal fonk mbind la rek laa bëgg a wax fonk mbind moom dañ ko defoon lool mag ñi waaw sama waajur daana wax ne bind ba tàyyi mooy tax doo yàq tari ba tàyyi mooy tax doo gag waaw daan nañu waxi naan sëñ Fallu ne robo téeméer yoon lañ koy jàng waaw ñoom yooyu bu fekkoon ne wet googu damay bañ mu jël lu bari waaye daal liggéey nañ ci liggéey yu am solo ci tënk daal ci wàllu mbindum ndeyjoor mi mag ñi ak ñi sëriñ bi yar joxoon nañ ko yitte ju am solo joo xam ne néew na lool nga gis feneen ñu ko jox yitte ju tol noona maanaam kayit gi ngay binde rek xam nga sàttar am na goo xam ne da nga koy rëdd wut ay kepp ko tiim kayit gi di séenaale ca suuf rëdd ya am na geneen goo xam ne ci wëñ nga koy defare da ngay wut aw feggu dégg nga def yaa xam fukki bind ak yaar nga soxla wala fukki bind ak juróom wala fukk ak juróom ñett mooy ba ca gënoon a bari ndax tey rajj bu boobaa su boobaa da ngay jël kayit gi wut morceau wu set wecc wu toqut dandut amul dara ayib bu ko defee nga teg ci kayit wa réej ko ca bu baax rëdd ko soo bàyyee jeexit jamuy bàyyi ci kayit wa moom ngay topp su boobaa mbind mi day jub lool kon waajtaayu bind rek wala ñoo bind waajtaay wa rek yitte jañ ko daan jox nga xam ne kayit ga na nga koy waggare boo noppee feggu ya nga koy wutal feggu mooy yaari kii yu tal yoo xam ne da koy ëmb waaw wala lu ñuy wax ŋara amoon na it ŋara wala jaafura waaw xeet yooyu yëpp ci seeni jumtu waaye yooyu la bokkoon demoon nañ ci sax ba àgg foo xam ne dañ ci daan jàngale ak di ci dénkaane ci ay ngariñteef ay xikma ay proverbe ma ngi daan nañ wax nuun faay gettiraa dafa am ko mës a bind ak nuun mu gàtt lool ba xaw a tolloo ko wuraa xam nga raa ak nuun ñooy bokk ñooy niroo ba ca digg ba raa gàtt nuun weyu ëmb ko léegi nag ba mu bindee raaga nag mu xaw a gàtt lool ba tolloog noonu mu ne ko nuun faay gettiraa maanaam nuun mooy sut raa getti ci salum mooy sut sëñ Fallu Mbakke daana wax ne xam nga sëñ Fallu ak Seex Muhammadul Moustapha ñi dàqoon a bind ci yoonu murid lañ bokk sëñ Musaa Ka daf ne Bamba nga leen tërbiya fii Sarsara ak i jaraariya ni waa Lansara Bamba nga leen tërxiya fii Jolof Njaay fa Daaru Rahmaanin ñi lee tonom Njaay bind ak liggéey ak jàng lañ daa boole laajal sëriñ Faadilu mii di xoole kon lii murid yu njëkk ya doon daj lañ daan daj waaye dañoo mane woon bind ñoom Sëñ Fallu nag daan wax ne bind daa war a niru maanaam booy bind arfu ne day niru la mu war a niru te nekk fa mu war a nekk waaw loolu nee na ci màndargay bind ak mën a bind ci la bokk arfu ne niru la mu war a niru te nekk fa mu war a nekk waaw mag ñi daanañ wax ne bind war naa réew te du tooñ bind mën naa réew waaye nag du tooñ moo tax booy sànni dañuy bañ ngay sànni muy laal weneen bind wa topp ci moom xam naa damay far wàññi sama laab jéem a wëlbatiku ñëw ci wuute gi nga xam ne nag am na ci mbindin wi maanaam ñàkk dëppoo ci genn anam nga xam ne kenn ku ne ak
nam cay bindee jàpp naa ne bu ma gaaralee téere bi sëriñ Habibu Rasul si bind su boobaa niiral yi ma soxla woon ci xëy na ñeneen ñi nag du ma mën a indi yëpp ndax day gudd waaye daal ku ñuy wax sëriñ Cheikh Ndiaye Xataar bind na ci donte la génneegu ko gëstu na ci gëstu bu yàgg daanañ ci jokkoo di ci waxtaan ba mi ngi ci daal ñu ngi ciy waxtaan jot na cee defub gëstu ñi ki noonu sëñ Cheikhouna Lo Ngabou xam ngeen ne kaamil boobu mu bind ci kii bi mu bind ci anamuk mbindin woowu loolu it ay jéego la waaye jafe-jafe bi ñuy am saa yu ne rek mooy li ëpp ci ñi ciy bind léeg-léeg day doon loo xam ne du tasaaroo ñëpp duñ ko xam wala ijji ba jafe lool ba mokkaluñ ko njëkk ba man ko ba miin ko ba mu tasaaroo ñu door caa bind waaye dañuy jékki-jékki rek mbind maag ijji ba ànd loolu it jur jafe-jafe ba noppi am ci yoo xam ne bu gënoon a yaatu bañ gën caa daje ay daje yu dul jeex du ñàkk yooyu mënees na ko caa soppi waaye daal li ma bëgg a wax mooy sëñ Cheikh Ndiaye Xataar bind na ci sëñ Cheikhouna Lo Ngabou bind ci sëñ Abdul Wahab Diop bind ci waaw ku ci ne indi nga say loy ak say lay ku ci ne indi nga say loy ak say lay sëriñ Habibu Rasul mii nag nga xam ne moom laay indi téeram fii moom laay gaaral moom anam gim jooxee téereb sëñ Habibu Rasul si boobu nag deesul mën a indi lépp waaye des na mën a tënk ak wax jubluwaay bi ak tër bi yàlla def na nag ci dundam sun borom taw féexeele na ma woon taw féexeele na ma ca booba jamono ma sottandiku ko ci kàddu boppam maanaam enregistré naa ko ci làmmiñu boppam min awwalihi ila axiri ci njëlbeen ba ci mujj mu nett li ci làmmiñu boppam ma sottandiku ko téere biir am naa ko am na it ay sembu ak liggéey yuñ ci bëgg a liggéey waaye ni mu gaarale moom laa bëgg a wane sëñ Habibu Rasul nag doomi sëñ Malick Bassine si la mu féete woon fu ñuy wax Mbaabaan Murit sëñ Habibu Rasul nag bi muy bind ci loy alxuraan yi ngir jàngale ci mbindin dafa jël abajada bi la jël daa di koy jàngal tudde ko ab juddu dèjà foofu rek da ngay daal di gis ne tàmbali na fee gañaxaat abajada mu ne ab juddu ndax abajada xuruuful hijaiya da nga ko daan romb rek jàll ci kaw gi noonu amul lu mu lay jox waaye moom bi mu jëlee abajada da ko tuddee ab juddu daal di ciy toftal màndargaal daal di ne ab juddu téere buy xamle nu ñuy bindee waxi làkk te jële ko ci arafi abajada yéen ñi fer ci abajada kaay leen seet taalifu ustaas Habibu Rasul si bun as Cheikh Malick Bassine si Mbaabaan Murit téere bi mu tuddee fonk sa bopp di waxee li nga nàmp fonk sa bopp di waxee li nga nàmp fi ne loolu mu bind bu ma leen wanoon ni mu ko bindee bu ngeen xamut ab tëram mën ngeen ko bañ a yër wala bu ngeen ko yëree mën ngeen ko bañ a nànd léegi nag bi mu jëlee xarafi abajada yi tudde ko ab juddu daf caa defaat leneen dafa jël juróom-yenti loy yi nga xam ne arab rekk koy wax waaye làkkkat du ko jëfandikoo lu bari juróom-yenti xaraf yooyu la génne wottee ko remplacé ko juróom-yent yoo xam ne làkkat a koy wax waaye arab du ko wax wala boog juróom-ñett yoo xam ne moom la ko wottee juróom-yent yi nga xam ne moom la génne mooy lu mel ni nga ak nda ak ca ak pa ak mba ak ŋa ak yu ni mel
daal di koy wottee too zaay boot xoyin ayin voal suyin xeet yooyu nga xam ne arab bi moo koy wax ci maxaarijul xurufam ci prononciation bi muy waxee làkkkat bi du ko waxee moom nag mbindam du caagee wolof rek la waaye làkkkat la wax képp ku dul arab rek mën nga cee binde joola manding soose yooyu yëpp mën nañ caa binde ci mbindinam bi su ko defee ci njëlbeenu téere bi layal na xaraf yi mu jàngal li tax mu jàngal ko ndax dafa jékki-jékki rek jàngal ko wala day xool ba xam lu mu gën a jege ci jàngal mu soog koo jàngal lu mu gën a jege baa bi nga xam ne moom lay bàyyee arafam itam li tax mu bàyyee ko mask ak kaw waaw nee na loolu it layal na ko ndax nee na dafa gis ne li tax ay looyam mu def ko mask ak kaw ci boo koy baa nee na gis na ne lépp ci réew mi pël ñoo fi ëpp ak wolof yi te ku ci jàng wax ci ndaw la ngay jànge wax masque yu tàlli lay doon waaw may ma yaay baay xeet yooyu daal am na jox na ci ay niral li taxit mu jël nee na pa bu koy bind du ko def baa nee na faa la koy def ci ñetti tomb ci kaw ñu ne ko lu tax mu ne dafa gis ne booy sanc booy nekk béréb da ngay fàkk boo fàkkee ba noppi ñu ne sa pàkk bi diggante fa ak pax am nag jonjoo akuk duggante firi itam firi gi nit ki di firi day dem ba ñaan pirima dëkk bi ñu naan pir firi mañ fa daan firee alxuraan moo waral ñu naan firima ba mu yàgg ñu naan pir duggante yooyu léeg-léeg mu ne yow sa fas wi kat aspas la rek ndeke yooyu la ko layale ba far jël faa def ca ñetti tomb boo ko gisee ci téere mooy pax bi muy layal it ca ndax ne dafa gis ne arafu jiim daal liñ ko yan dafa bari ci looyi alxuraan yi ndax jiim googa ca ngay fekk ca ngay fekk ña ca ngay fekk ja ca ngay fekk ña ca ngay fekk nja nee na nag moom ngir mu yanni ko te xool lu mu gën a jege siin su tooy sam génne woon ca làkkkat ci arab nga xam ne làkkkat ko arab a koy wax te làkkkat du ko wax nee na dama ko delloo si jàngal ko yetti tomb ya ne ca kaw siin sa dama koy taqale waale mu mel ni dañoo jokkaloo dañoo jàppante su boobaa foo ko fi fekk rek ca lay doon ca nee na itam li tax ma def ko noonu sa ak ca am nag jonjoo ak duggante léeg-léeg nga laaj nit dara mu ne la am naa ci tuuti de am ko ne la am naa si tuuti de nee na itam ceeneen ña sant seen ak ceen ak seex ak ceex sa ceex gi duggante yooyu tax na bi may jël ca jëluma lu ma neex waaye dama jël loo xam ne am nañu bokk mu ne ba tey ci li muy layale mbindinam mu ne suy bind nax ak nëx bu njëkk booy bind nax nuun ak xaar rek ngay def xam ngeen ne ku ñu ci masa bindu lettre it boo koy jàng sa xelay yeggale ya nga xalaat ak ya nga jort waaye mën naa bañ a doon la borom bataaxel ba bind kon xel may
yeggale loolu la muy yeggale bu ko jëmmaloon ñu mën ko jariñoo. nee na nag moom nuun ak xaa buy bind nax ak nëx nee na bu dee bind nax da koy bàyyi ci niñ ko xamee woon nuun ak xaa muy nax, waaye nag bu nammee bind nëx nag nëx nee na day jël diggante nuun gi ak xaa gi def fi xë su ndaw soo xam ne doon xë gu rëy, xë su ndaw la fi def. ñu ne ko lu tax mu ne sa dënn boobu am na xë gu muy isaara, am na xë gu muy junju goo xam ne génnut ci bitti. duma fa def xë gu mag ñu koy jàng, waaye dama fay def xë su ndaw rek ci diggante bi. moo tax foo gisee ci sama téere bi xë su ndaw soosu day diisal araf wa ko jiitu nëx. ba tey ci lay yi am na araf yu mu tuddee arafi ndollan, arafi ndollan te kenn du ko maas, dafay dolli ko ci baat bi ci njëlbeen gi mbaa ci digg bi mbaa ci mujj gi. nee na mooy tax lu làkkat bind mu dëppoog la mu wax. nee na nag loolu juróom benn xaraf la mu tënki ko xawaante ma, xawaante ma mu daal di jël xëga ne xë dana doon arafu ndollan ci lu mel ni nëx, mooy li ma doon wax léegi nëx. ndox mu nëx bokkul ak nax nit. lëm mu nekk ci garab wala tiwo bokkul ak lam bu ne ci loxo ak yu mel noonu. mu jël waaw gi ne waaw dana doon arafu ndollan ci lu mel ni kuy wal wala kuy wulli, kuy wal wala kuy wulli, wala lu mel ni mokk na bokkul ak ngay wax ak nit mu ne mukk, ak lu mel ni dama koy, xar mi dama koy. nee na koy waaw su ndaw soosu waaw diggante kaaf geeg yaa gi moom asu waaw su ndaw la fay def waaw su sew muy koy. nee na moo koy tàqaleeg kuy, dégg nga. ak lu mel ni moor ak muur. mu jóge ci waaw gi ñëw ci alif gi, xam nga xawaante ma la ko tënke woon. mu ne alif dana doon arafu ndollan ci lu mel ni ku tawat ñu ne dafa ràgg, ràgg bokkul ak ku tilim ñu di ko ragg, ràgg bokkul ak ku tilim ñu di ko ragg. am sàq bokkul ak ab sëq, wala ab caq, wala ab caq. sàkk pax bokkul ak sàkk garab. càppu di gor wala càppu di gor bokkul ak cëpp, cëpp wala càppu. càppu bokkul ak càppu jonkan ak yu mel noonu ci arafu alif. mu ne ba tey nuun dana doon arafu ndollan ci lu mel ni ndollan, ndollan gis nga nuun gi mu def ci diggante nuun gi ak daal gi. yii nag dafa mel ni da doon aajo nu nataal ko yónnee, waaye ndeem dañuy liggéey ci téere bi te noppeegunut xam naa des koy junj rek. waaw ndollan bokkul ak dollil, ak santu ndaw ak kuy daw, ndaw ak daw. ak daam turu nit bokkul ak ndaam turu dëkk, daam ak ndaam moom noonu lay def ci ndaam ji, waaye du bàyyi daam jël ñetti tomb def ci niñ ko miine woon ndaam, moom noonu la koy bindee. gis nga dëkk bu koy bind dëkk ji mu wax xë def na fa xë gu dijj bokkut ak nag xë yu sew yooyee. mu ne taa ba tey ci arafi ndollan yi. mu ne taa dana doon arafu ndollan ci lu mel ni ëtt, judd, tudd ak yu ni mel. moom nag xam ngeen ne ci téereem bi nee na du ci jàng maanaam téereem bi du jàng sàdda ak sudda du ko jàng. maanaam ñaari araf yu dende ñu jël genn nga sàdd ko déedéet day indi ñaari araf. lu mel ni walla du fa def sàdda day indi ñaari lam wal la noonu la koy
binde. mu ne miim dana doon arafu ndollan ci lu mel ni mbàkke wala mbàkke, am na ñu naan mbàkke. xam nga mbijjaan dana wutu sidda ci lu mel ni jekk na, yow nga ne jekk na, wala lu sax dàkk yow nga ne dàkk, ak yu mel noonu. sàmba, demba, kumba, bamba, gis nga ko. ak daje bu xumb, ak lu ñu tëj xomb. xam naa daal noonu la ko toppee ci ba ñëw ci ijji bi. def na ci sax aw taalif wu gàtt wu mu ko tënkee door a wéy nag ci ijji baag ya ci aju. ci taalif woowu leeral na ci jubluwaayu téere bi ak mbindin wi. dafa wax ne bismil ilaahi dikk leen dellu ca gees, nu génne sunu xaraf yi muy njàng mu yees. ngir dafa xam ñu wax ne am njàng du wees, xanaa mu baax njàng mu bon daa war a wees. ab juddu ay xaraf la tey xaraf yu yees, yu neex a binde ay wolof ak réer a tiis. xaraf yi day xamle ne ndaw si dafa biir, seetlu ko ak lii di garab gu tudd béer. te kat dalay xamal ne askan moo di giir, bokkewul ak safaanu ñeeño moo di géer. te turu moor dafa niroo ku bari muur, dëkk ba mbuur niroo na ak ku tudd mboor. am tàgg it dafa niroog am tëgg, xamaat na baat bu ñu nirool aw tagg. dalay xamal ku sant ñas ak jaani ñës, tàqale gan gën wan la kuy das ak dës. ay baata ngi yu bokkul ak yax maska, te wuute wax ni jëm faleeg jampaaka. yooyu la lay tàqale ngir jàng du wees, njàng mu yeesa ngoogu nan dellu ca gees. kon daal ci gàttal noonu la ko toppee, daal di indi xijji bi wane nan lay jàngale ab xijjam, daal di ñëw defaat ak leeral, daal di defaat ak laabiire ci waxin wu set, daal di tàqale waxinu kajoor ak bawal ak njàmbur ak saalum ak dara ci lébu, wane fi ñuy wutee ñoom waxin yooyu. daal di indi waat yi nga xam ne tubaab a koy wolof a koy wax te jële ko ci tubaab, jëm ci xamle itam weccet ak xaalis bu sew ak xam-xamu dakkat muy calcul, yooyu yëpp mu indi ko ci. kon daal xam naa ci tënk ngir faaw war nay ànd ak ay peeñ, waaye du ñàkk ma xam naa ma wane tuuti ay peeñ, su ko defee nu jéem a tëj foofu ndax mi ngi guddi. li nu waajaloon lépp nag mënee su ko yàkkandoo ndax doo xam sax fooy dale, waaye fu ci ne ñu cof ca dara rek, bu defee ñi fi ne ñoom ñooy ubbi, ñooy yaatal, ñooy xamitam li des ci li nu bëggoon a wax ak jubluwaay bi. nu jéggal nu mboolem lees ci wax ci rëcc wala njuumte, di jéggalu ñëpp rek. in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah, wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.